radio yi ak ci xibaar yi big lolu nga xamni mom moy jamm joju delu ci watone ba ñepp contane ci fukki wër yi demb ci guddii amna ay nit yu yoré ay ngannaay ak ay fatal yu nit ñi wax né ci xex kat yi lañu rebellion bi dem nañu village bi nga xamé ni mo tuddu kawour kawour fele ci yoonu gudomp bi avant ngay ek gudomp ba ñew nañ fu ci guddii gi attaquer boutique yi attaquer kër yi jël alalu jambour yi jël marchandise nekkon ci boutique yi et tout ça buntu xatal dal nit ñi mais heureusement ci jeexit bi amul kenn ko xamni gañ nañ ko fo wala ñu ray ko lolu mo am bi ñu signaler ñu ko tej ci suba de tant que ñuy liggéey ci def gestu ak lolu ci walu armée bek renseignement yi ñu wax ñu légui né ñu gis nañu fofu ci jañum fo xamni bërepp le bu sori wul trop kawur fekk nañ fo fofu juroom minute yo xamni dañ leen ray ay fatal ay balu fatal ay rafal ci sieri bi fofu et d'après renseignement yi ñu jot deug ci suñu service sécurité ak renseignement yi bande bobu nit ñoo ñu demone demb kawur bi ba jël marchandise yi ak yoyu biñuy delu ci di dugg ci all bi lañu jaar ci sieri bi fofu daldi ray ci suma tel bi juroom minute yoy alors légui service gendarmerie renseignement yi armée tout ça nga jëm fofu ci liguey bi nga xamné mom moy seen liguey moy set yi fi nu mu démé ak tout cela et c'est tout aussi yane matukay lañu wara jël pour que jamm ji nga xamné ni mo commencé won am ba ñepp yaakar yalla dimbali ñu ci ba lolu wëy continuer.